dikkati naa ñaan ak Ousmane Sonko day fii réew mi toll ñi ngi mel ni xorondong ci réew mi ñu dëkk tribune yéen a kaay naan man président Macky Sall ma ngi leen di traqué di wër ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko di leen toppee trouble à l'ordre public di leen jàpp benn par benn wel ci réew mi yéen a kaay bi naan man xaw ma kuy kaf de waaye Sall nekkatu ca joxe na nag ay ndigal di ordre yoo xam ne nee na kaaraange moom nañ ko amal ci réewum Sénégal ci nii mbaa ci naa fépp fu waay nekk ci réew mi kaaraange daal na fi am yëngu daal la Sall di bañ te naan Sénégal réew la moo xam ne démocratie am daanaka àdduna wërngal këpp da koy roy le témoin yéene kaay ne fii réew mi toll diggante policiers yeeg gendarme yi dañoo organisé wu nag te organisation bi lenn la lu dul jàpp gu métti ña nga xam ni Pastef la ñu bokk coordonnateur départementaux yi jàpp nañ leen ay cadre ca Pastef le témoin ne ma jàpp nañ leen ay sympathisants ñoo xam ne dañoo bëgg Pastef rek jàpp nañ leen ay influenceurs ñu jàpp ñoo xam ne dañoo jege mouvance bu Sonko jàpp ay jàngalekat ak i élèves yoo xam ne bokkoon nañ ci manifester yi ni ki keroog ñu wër leen lu xati leen jàpp leen le témoin ne ma ay journaliste sax ñu ngi leen di jàpp ba di jàpp nag ay médecin libération yéene kaay naan man docteur ñaa bu suma assistance day wax na Walf Quotidien naan man fi mu ne ña ngay caxatee parti Pastef wel Vox Populi naan ko ànd ak Ousmane Sonko day tiital ndax fi réew mi toll ñoom ci boppam la ñuy jàpp ku doy waar Tribune yéene kaay naan kon déet képp ku bokk ci trouble à l'ordre public ba mani tiital ndax képp ku bokkoon ci manifester gaa yaa ngi say tànk libération yéene kaay naan man en tout cas docteur ñaa jàpp nañ ko docteur ñaa ma nga ca garde à vue la ñu koy toppee fi mu ne moom moo di Duudu Faal ma nga xam ne ca Medina la nekkoon ñu ne ab nervi la jor ko ay xeer ba maar day taali Duudu ànd caag métit bañ ko yóbboo suma assistance dañu ne ko ndax parti Pastef nga bokk am déet ba mu nee déet ay ñooñu Duudu ne laaluñu ko looloo tax nag famille Duudu dem porter plainte docteur ñaa yéene kaay bi ne docteur ñaa ban ko laajee dafa weddi lépp xam leen ni sax mësta am contrat ak waa Pastef source aane en tout cas médecin yaa ngi koy wër de docteur ñaa ci boppam la kenn gisul libération yéene kaay ne docteur kay ma nga ca garde à vue leer na l'enquête quotidien docteur ñaa xamal na enquêteurs yi ne leen lii am Sénégal amoon na diggante 2011 ak 2012 te président tey bii di Sall ngaari lam tooro Bourguédé bu ay ñoñam daan am gaañu suma la daan ñëw ñu faj leen docteur naan leen man nit moo ma intéressé ak bakkanam su amee métit ma fexe ba métit ga jàll fanweeri at ak juróom benn maa nga ci màggal bu Tuubaa te dërëm kenn duma ko ci jox xanaa soulager nit yi rek le quotidien naan man gannaaw docteur ñaa défilé waa Pastef daal ma ngay wéy ci kanamu enquêteurs yi El Malick Ndiaye waa sûreté urbaine woolu nañ ko ne ko yaa bind ci sa page Facebook ne waa bib danoo jël ndox moo xam ne dafa am sinébar daal di koy xëpp Ousmane Sonko El Malick ne fu ma ko waxe dama ne ka sotti liquide ba Ousmane Sonko moog waa bib ñoo niroo nañuy solo libération ne ma terewul moom El Malick Ndiaye moomee ma nga ca garde à vue El Malick Ndiaye ñu koy toppee wax loo xam ne amu turbine ne xam nga El Malick Ndiaye dafa ne Ousmane Sonko dañu koo sotti loo xam ne moo ko wopploo El Malick weddi na ko démb docteur Cissé it weddi ni faj na benn faj Ousmane Sonko laaj ba samp moom moo di waxtu wa nga xam ne ay ñoñam ña ngay xeex ci mbedd ma xale yi di xaañanteeg takk der yi ba faatu da ca am ndax Ousmane Sonko ci boppam nekkul woon ca suma di noppalu ndax na kàddu ay ñoñam daal dinay am woroo lool libération yéene kaay na ñu ngi leen di tëñ-tëñal Bilal Diatta maire bu Kër Massar Sud jàpp nañ ko ne dafa bëggoon wàññi kaaraange nguur gi ca tribunal bu Ndakaaru yéene kaay bi naan man Waly Diouf Bodian yóbbu nañ ko kaso ca tribunal bu Pikine Coumba Ndoffène Diop ñu daal di koy tëj Ousmane Kébé ak ñeneen ñi ña nga ca contrôle judiciaire source a mel ni ku naan man bu ñaawul ba noppi day mi ngi bëgg ñaaw ndax nag bracelet électronique lu tax ñu andi ko ci réew mi lu toll ci ñaari téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci manifestant yoo xam ni diggante le 16 ak le 21 génn nañ ci réew mi ña ngi leen jàpp nag te amul kenn ci ñoom koo xam ne daal dinañ lay bàyyi jël bracelet ba takkal la dañoo bari woon ba ña nga xam ne dañoo am retour de parquet administration pénitentiaire daf leen jëloon di leen wasaarewaat ci commissariat yi moo ne day ci ñoom amul ku ci am bracelet bi Ibrahima Sall naan bracelet bi day bañ ko dalloo ak léegi ñaar fukk ci doomu aadama dong ñoo ko fi takkagum te gaa yi nag dañ leen di yóbbu instruction foo xam ne nag mën nga fa def juróomi at laataa ñu lay attee Ibrahima ne Mamor Ndiaye mii fukki at mi ngi ci kaso bi te ba tey kenn atteew ko kenn waxu ko sax kañ lan lay attee léegi ñooñu Ousmane Sonko yi ñuy tëñ-tëñal di leen jàpp fu nu yëngoo bu nee nii ñu ne instruction fu nu jëm ak ñoom critique yéene kaay ne ma ñu ngi jëm ci koor gi de laaj bi mooy lu ñu xiif ndax daañu génnati te Ousmane Sonko moom ay mbiram dafa gën dëgër ndax Ahmed Khalifa Niass jor na ko ñaari plainte l'observateur naan man ba su aji moom mbaadu day bëgg baax ci borom Pastef ndax ajee ngi naan mën a tuma de coowal Sonko li ci boppam laa bëgg gas ba mu xóot ma daal di koy suul direct ci news naan man damay laaj bu dul Ousmane Sonko Pastef ku fa ne ndax nag Sonko mooy geer yi xeex bi Sonkoy wax ji ñu tuñal ko keroog ba mu nekkee suma ak tey amul kenn koo xam ni feelu nga ko ca wax ja wala nga feelu ko ca jëf ja laaj ba mooy mbaa Pastef melul ni yeneen parti yi loo xam ni borom parti bi ci boppam mooy boroom léegi Ousmane Sonko bu mënul kan moo koy wuutu ci parti Pastef tribune yéene kaay naan kon en tout cas ku bokkoon ci manifester yi xaaral sab
jàpp de Sud Quotidien naan lii lépp nag dara teguñu ko lu dul ñetteel bi mandat waaye tam yoonu Sénégal goo xam ne dañu koo jël ñoom ñi ñu jiite def ko seen yëfu bopp moom président Macky Sall nag lii muy def na xam ne mi ngi yàq yaxeet jàmm ji nga xam ni moo am ci réew mi yàqaale dal gi nga xam ni moo am ci réew mi ba ñu koy fal Sénégal ci boppam dañ ko fal ci ñaar ci mandat dàq Wàdd ba nga xam ne dafa bëggoon ut ñett ne ko Sall yaa ñu dig ñaar wóolu nañ la fal la ginnaaw ba ñu ko falee moom président Macky Sall naan ñoon fal ngeen ma ci ñaar ci mandat waaye di jëf-jëfu ku bëgg wut ñetteel jëf joojee mel ni luy bëgg taal réew mi ñu ne déeta waaye Sall ne képp ku samp sa ndënd te sa kanam neexuma doo bokk ñuy liquider ay adversaire ci réew mi di leen jaarale tribunal di leen atte boole ceeg di leen tëj gu ñaaw Sall daal mel ni ku yor ay pion ci réew mi fu ko neex teg bu tayee kii dugg bu subaa keneen génn lu ko waay ñaan nag président Macky Sall du la faale ba mu des nag boo ko wooloo ci ne mën na am ñetteel bi mandat te ñetteel bi mandat boo xam ne dëgg-dëgg réewum Sénégal gii kenn bëggul Sud Quotidien ne xam leen ko yéen Sénégal de bitim réew ñëpp ngu ñuy ree te kenn teguñu reegoo geekudul président Macky Sall Sall daal moo jiite réew moo xam ni amul démocratie réew moo xam ni tëj gaa ngi mel ni tulleeg màlle réew moo xam ni xoolal fi ma bëgg boo ko xoolulee làmbaay ñaaw ci yow Le Soleil yéene kaay naan kon jiite réew moo xam ni it moom Sall nee na askan weeg seeni am moom jàmm force dañ koy am ci réew mi waxtu waaw kisem sa nga naan nañu bàyyi jàngalekat yeeg ndongo yi lu ko mooy dina ñaaw lool waajuru ndongo yi ci lii Quotidien naan leen politique loo wuñ leen suñuy doom enseignant républicain yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Sédhiou te ñenn ci ñoom di jàngalekat ñu jàpp leen ña ngay sàkku nag syndicat yi ci boppam ñu gën a am ay responsabilité daal di moytu lépp loo xam ne ay jafe-jafe la wala wax ju ñaaw te di am ci langu politique gi waaye tam di moytu di politique l'école bii jàngalekat yi ànd ak Maimouna Sissoko xuma naan ñan jàpp ci ñoom jàppewuñ leen ci l'école ba te jàppewuñ leen it waxtu woo xam ne dañ doon jàngale kon nag jël seen jàpp googee di tax ba ndongo yi duñu jàng du dëgg du yoon bokk ci manifester sax ci waxtu woo xam ne sax da nga waroon jàngale moo dul dëgg te enseignant républicain yi naan wax nañ ñu ne am na ci jàngalekat yoo xam ne ña nga doon def lu ñaaw lool nañ ko bàyyi dalal xale yi jàngal leen def ci seen bopp yi xam-xam waaye jëli ko ne naan leen génn leen ci mbedd mi xeex tay la seenu bakkan ci koo xam ne da nga ko war a defal xam-xam loolu du dëgg du yoon enseignant républicain yi naan jàngalekat yi del si leen seen xel yi te ngeen xam ne réew mi fu mu toll nii joyantu ko moo ñu war Amidou Thiaw ci Vox Populi na Sénégal de mi ngi nekk ci crise goo xam ne daanaka bu fi amoon it gëj na fi ñàkk goo xam ni bari na lool ay ndaw yoo xam ne xamuñu fu ñuy jublu te gëm ni changement mooy tax seen ëllëg daal di ñoŋ ñu yokk ci politique boo xam ne daal dinay salfaañe war may réew mi njiit loo xam ni dafa bëgg a éliminer ñu bokk ci présidentielle bi lii nga boole ceeg manifeste yoo xam ne nee ñu bakkan yaa ngi wéy di rot ndax réewum Sénégal nag du mujj sukk ñaari oomam daal di samp ñaari loxoom ndax lii am ci réew mi xale yi yàq seeni moomeel nguur gi di jël ay doomu réewam di leen tëñ-tëñal bunte waxul Amidou ne lambaay ñaaw laas yéene kaay ne lañu war a waxuñu ca lu toll ci fukki junni ak ñeent cas tuberculose ak ñeenti téeméer ci faatu am na ci réew mi ci at mii L'Obs naan te Liberté 6 ay jiit yu doy waar moo fa génn Source A naan man ña doon sulli néewe ca Kolda jàpp nante ñetti nit Tribune yéene kaay naan man koor gi door na tey Sénégal gépp daal di woorandoo ma ne ko yàlla nañ ko woreendoo ci jàmm ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te